لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. 25 millions ba 130 millions taalibe ci àdduna ñu ni kan mooy seen sëriñ ñu ni Baye Niass loolu boo ci bokkee su fecc daganoon da ngay dóor pooj wante ñun dañuy wax alhamdulilah bu ñu ci yàlla boole. man du fii laa jëlee wirdu Tijaan Fuuta laa ko jëlee ci Ceerno Adama Gaye Fuuta yëpp xam nañ ko radiyallahu anhu su doon wax day toog ba tëb ni Cheikh Tidiane Faatiha sax bu koy jàng loolu lay wax moom si ronam laa sukk 1986 ma jàpp wirdu Tijaan si moom maa ngi ànd ak sama mag bu tudd Ceerno Seydou Nourou Sarr yal na ko yàlla yërëm bu ma mayee wirdu ba pare mu bindal ma silsila ni sama doom Hamane Ndiaye may naa ko tarixa Tijaan jëlee ko si diw ba si Cheikh Tidiane ba ma ne alhamdulilahi dem si teg dama bëgg xam yàlla lu ma ko wax la woon xaw ma ko mun Cheikh Tidiane mu ni loolu de si yow laa ko yaakaaree ma ne ko man mun ma waaw bu ñu génnee ma ne sama mag ji man Thierno ko ñu ko faamaan bi sëñ bi lu mu wax ni man xaw ma lu mu tekki wante yàlla si mbaaxam ñu affecté ma Gossas fii 4 ans après ñu affecté ma Gossas. boobu lan nga doon liggéey. inspecteur contrôle économique man naa doon chef de service contrôle économique bu Podor ma jógee foofu ñu affecté ma fii mais jàngale naa nag balaa may nekk inspecteur contrôle économique. yàlla dimbale ma gis Baye Niass 15 ans après sa mort li may wax nag du pour bàkku pour sant yàlla la mu ne ma man ñoomin ko laa damay napp ay jën Ziguinchor di ko jaayi ji Kaolack xaw ma mooy kan sama benn jarbaat bu jógee Mauritanie tudd Mouhamadul Habib Massina mu ñëw si man ma wax ko mu ne ma nañu seeti góor gu la waxoon ni Ziguinchor la dëkk wante nag foog ñu aw Medina Baye ñu jógee Gossas ñëw Kaolack ñu ziyaare Baye ba pare mu ne mën nañ dem ziyaare El Hadj Abdoulaye mooy xalifa Baye bu ñu ñëwee si néegam góor gaa ngi suuxoonu woon ni comme Bayam nu mu doon def ànd ak taar beeg dal beeg ak personnalité bu fees dell bu la xoolee rek ba moytul da ngay tiit ñu duggee mu ni macha allah mu jóg toog nuyonte ak ñun ba pare sama jarbaat ni ko sama najaay bii gént naa leen si gént yéen ñaar 1968 yéen i bokk lu ngeen sol ngeen téyante loxo bokk mbaxane bu ngeen sol sëñ bi mu ni ma def naa la xarit sama diggante yow dana gudd dana rafet dina neex waxal alhamdulilah ma ne alhamdulilah après Habib déy ma ni ma da nga war jël tarbiya ma ne ko lan mooy tarbiya mu ne xam yàlla ma ne ko xam comment fii la ñu xamee yàlla mu ne waaw ma ne ko sëñ bi man bëgg naa xam yàlla mu ne macha allah mu yónni Aliou Hawsa di may wax Aliou mi ngi may dégg bu baax mi ngi dund mu ne ko demal nga wàll ma sëñ Daara Ousmane Ndiaye mu dem dellu si ne ko sëñ Daara Ousmane Ndiaye wax nañu ma dafa tukki wante diw mi ngi fi Alaaji Ablaye ni ma déedéet amaat bii sëñ Daara Ousmane Ndiaye laa bëgg si moom mu génne course bu bees mu jox ma mu may ma tarbiya premier dog bi maa ngi ko defee Casamance ñu dem wër góor gi ba tey fépp mu ñu waxoon foofu lay nekk kenn mësu ko gis foofu kenn mësu ko fa dégg Habib ni ma ànd est-ce que ku net ba Arnaud ma est-ce que nit moo ñëwoon si yow man nga bu nga koy gis ne nit la woon sama soxna bee toog mi ngi ko fekkee ñëw na fekk ko mi ngi toog nuyu ko moom ak sama benn rakk bu jigéen bu tudd Rama Ndiaye mu nuyu góor gi lu ñu waxante nag du mu ko wax ma nekk si premier dog bi maa ngi ko defee Jembereñ ba ma njëkkee wirdu premier dog bi gannaaw gee xaaju guddi suba teel tëdd nelaw dama gis volcan bu éclaté volcan xam nga bu éclaté dafay génni bii génnul dafa doon wan na affaire si biir nu muy éclaté di génn ay étage ak ay n'importe quoi moo doon dugg si biir mu koy wan ba pare mu maasale ko benn baat ni ma yàlla moo la doon jéggal say bàkkaat ma xam ne man bëri wan naa bàkkaat
te maa ngi sant yàlla bu ma ko loolu bu ko tegoon si balance bi day damm ma nekk si dellu si Medina ji suma góor ji ba yàlla dimbale ma am fatu maa ngi sant yàlla ci loolu bés ba may am fatu Munzir doomu Baay Ñas mi ngi faatu fekk maa ngi si du kenn xamut alhamdulilahi nii laa nekkee taalibu Baay. waaw damaa gis ni. mu nettali Alaaji Abdoulaye li xew ba ma amee fatu ba pare ñetti weer maa ngi woon si lu kenn xamul xaal bu kenn xamul Gosaas man kenn maa fa nekkoon taalibu Baay. benn ngoon ma wàcc nii rek dégg ay si kër ma topp si kër yi ba egg Sonatel fekk fa benn gardien bu tuddi Oustaz Thiaré mi ngi dund lu may wax li moom mi ngi koy déglu bu baax Oustaz Thiaré bu ñu nuyante ma ne ko taalibe Baay nga mu ne waaw mu ne ma taalibe Baay nga ma ne ko waaw mu dal sama kaw ñun ñaar ñoo fa newoon taalibe Baay jamono jooju 89 ñu miinante nag mu génnee photo Baay Ñas man fekk temps yi mosuma gis photo Baay ba yàgg benn photo ni teel sama kanam sama kaaru bopp yi jóg taxaw man kii kan la mu ne ma Baay Ñas man ko abal ma photo bi mu bëgg a bañ man ko déet sàcc ma ko danaa la ko indi delloo si mu abal ma photo bi ma yóbbu ko kër ga ma ñëw fekk sama soxna saa ngi toog man ko kii kan la mu ne paa bu fi ñëwoon bi keroog bu ngeen toog si dànki bi di waxtaan moom la man ko ah dafa ndànk de mu ne ma déedéet moom la fii dafa sol kaala rek wante keroog bu mu ñëw mbaxana la sol man ko kii Baay Ñas la de mu ne mënul nekk Baay Ñas parce que Baay Ñas dee na yaa 15 ans man ko xoolal photo bi baax mbaxana mi ngi si suufu kaala bi gis nga su ma amoon photo Baay Ñas mu won la photo boobu léegi li moo tax لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.